Baye Fall fayaale ma gaal boobu man Baye Fall Wally dafa baax Wally nit ku baax la. mais nag kii la ñuy njëkk a gërëm waa Dakar Buzz nii Fadel. akay dëgg ndax Dakar ba Dagana loolu dafa sori. akay dëgg. Baye Fall nit bu defee lu baax da nga ko war a wax. akay dëgg. am na loo xam ne bii nii ñun nekkul lu si. mais dafa am loo xam ne dafa am solo 15 millions 500 du lu ndaw. déedéet. Baye Fall nit ñi dañuy génn mais dañuy gis lu rafet dañ koy bëgg a def mais ndeysaan seen doole du toll foofu. dëgg la waay bu ñu gisee ku ko def nag kooku àdduna bi dañ ko war a yaatal moo gën Sénégal ñuy génn ci yu ñàkk fayda yu ñuy génn ci YouTube bi yeeg. saagante yeeg yooyu amul solo lii mooy njariñ. dëgg la. xoolal ndaw si ni mu tawatee. bilaay. barki maam Cheikh Fall xoolal ndaw si ni mu tawatee mais nag dañuy gërëm kii nii borom site bii nii. Fadel waaw Fadel bàyyi kii ku jar a gërëm la. akay dëgg. am na benn waa joo xam fan yii paase dañ ko gis. mu nangu ay sitam jox ko ay nit mu gagné projet bi lu toll si 2 milliards. dëgg la mu tudd Bamba waa jooju. tur bi moo ma rëcc. waaju baax. kooku noonu xaw ma nan. ñu delloowaat loolu noonu mayaat ko. Abdoulaye Dia. Abdoulaye Dia jërëjëf waaw borom Sénico. jërëjëf. xoolal loolu noonu Ba Ndiaye mënoon naa jël alalam. mais xoolal li mu def. gañe ko ba ñu leen ko alalam la mu mayaat leen ko waaw. kon nag ñooñu yàlla na leen yàlla taxaw. ay roykaay lañu Wally Seck li muy yëngu. yàlla na ko ci yàlla taxaw. amiin waay. barki maam Serap Fall di wax ak ñoom ay LHC ak yeneen sites yooyu noonu. ay 3SA yeneen yi nañ jéem a roy si ñii ñu baax lan acte yi moo jër a génne. dëgg la barki maam Serap Fall Sénégal nañ jéem a xool si ni ñu am alal yi nañ génne seen alal di ci dimbali doomu aadama yi. alal de barki maam Serap Fall alal loolu lay jariñ. loolu rek lay jariñ. voilà bu la yàlla dimbalee da nga siy dimbali nit ñi jaamu yàlla ci biir jaamu yàlla yi. dëgg la mais may la alal mënoo dund lépp. déedéet kon jaamu si yàlla. akay dëgg kon Wally Seck yàlla na la yàlla taxaw. ca kaw ca